yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu yëf yaa ngi ñëw mettit yaa ngi dem nit ñaa ngi jaayante si mu toog ak nit ñu néew ci waa Lamsaar ni leen yërëm naa leen ñu ni ko lu tax mu ni leen nit ñaa ngi bari si waaye yéen a ngi néew si waaw bés bu yërëmtalu la ni ko nit ñaa ngi bari si waaye yéen nag yéen a ngi néew si ca la waxe ni bu ñépp ñëwee ba dugg ci lislaam nee na tendance ya nee na man sama bos minoritaire lay doon mu ni juróom-ñaar fukki tendance ak ñett dana am ci biir l'islam bi man bi ma ci moom minoritaire lay doon moo tax Cheikh El Hadj Malick wax ni minorité booba yàlla nu ci yàlla boole ndax du kuy julli rekk di jullit du kuy julli rekk di jullit waaw suma turandoo benn njabootam dafa bay ba noppi xaakim ba nangu mbay ma mu ñëw wax ko mu daldi takk war ni mag ñépp nañu takk war ànd ak moom ñu dem ba ca xaakim ba maanaam gouverneur ba mu ni ko foo teg mbayu diw mi mu nakal ni ko déet waa quartier bi ñoo ma wax lii wax ma la jullit yi ci quartier bi ñoo ma wax lii wax ma la Cheikh sama turandoo lamb saaku bu ndaw bi mu amee gént ni ci kaamilu alquran teg ko ci kanamu xaakim bi ni ko waatal nit ñi ci quartier bi jullit lañ te quartier bi kat fi la qaadi ji dëkk fi la ilimaan ji dëkk fi la mag ñiy jàngale dëkk bu toog kaamil ci kanamam ni ko waatal ni waa quartier bi jullit lañ waaye ñemewul waat pour wax la ni du kuy julli rekk di jullit jullit melo la loolu taxoon yonent bi ni mujj jamono tendance am minoritaire lay doon waaw loolu triste la moo tax Cheikh El Hadj Malick ni yàlla nu ci yàlla boole ca tendance minoritaire boobu ilahiya faj'al ahlana ahla gurbatin wa ahla ittibaai sunnatin fi tarahumi moom sa yëf te la nga ca moom barewul lu mat a bàyyi xel
donc lu mat a bàyyi xel la